Ayo, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa Gambi wa aduna wa Afrique. Mang len di nuyu di len ziar. Bëgg wax tuuti ci mbiri crisis bu am Gambi mo nek yok yok bu amul solo yi yo xamanteni ni ku nek di def lu la neex moy ben ci walu mburu yi ci walu malo ci walu semen ci walu essence gasuel walu petrol dal côté yoy ak food stuff yi ni products yi ak yenen materials yi yep amassan so lu ko waral nit ku nekk warna am yermande ci morom nitam yermande ba dess lutak fum tollu ni lutak yok yok yi bari ñak yermande nit ku nekk dafa xol nu moy toroxale domi morom nitam nu ko toroxale way xolul moy ci walu ñak yermande la ñak yermande bi mo waral lo gis ci yok yok yi ni yermande amatut sama gay nit ku nekk mu ngi xol nu moy dundé ci morom nitam way xolut nu moy jappalé morom nitam té lolu su amé rek xamal né dara du ba so xolé Gambia fi ñu ñak ñi ñu ngi gëna ñak ñu am ñi ñu ngi gëna am lutax ñu am ñi ñu ngi gëna yokku seen amal ñu ñak ñi amatuñ doole ngir mëna jënd dara ci ñu am ñi motax ñu ngi gëna wacc ñu am ñi ñu ngi gëna am isan ser yang fi xolal si abbi ñaata yon lañ yok mën nañ wax ne si wall market bi fu ñoo yoké petrol fofu nono sa sene gambia si yoké petrol ñoo ñu ngi yok mën ta nek lolu amut nit ñi nañ baye xel si lolu non bu baaxa ba lolu amut ñaarel bi moy ci walu bagasi wall market gambia fini ni nek di yoké wall market yoké won non transport bi ak lu ñu wax transport bi lu ñu fay neku ne anytime la ñu yoka transport bi lolu nit ñi ñom ñoo nek di def yefi matay ñu ne ngor gi du wax ngor gi du jël ben step xaaral ma def lu ma neex understand so lolu dañ ko wara wañi ana sam nañ am yermande ci suñu biir moy wax ji yermande dafa wara am ana sam so xolé ciop da nga gis nit ko xamanteni dafa jox jabaram dépense comme mu jox ko 200 mu dem ci marché bi su demé ci marché bi lu mu fa wuti ci 200 bobu non gëjja rek la fa mëna am gëjja rek la fa mëna am gerte sa du ko mat ci 200 bobu non du ko so démé tay nga banna jënd li ak li ak li suba so démé lool do ko mëna jënd ci lo yob won démba so nguur gi ñom tamé war nañ xolaat mbir yu baaxa baax ñu jappalé ñu gambian ci sonu nañ nekul ne comme gambian ci dañ bañ ngor yi de non bañu len waye comme like ken bugul kenen ki be raw bopam yo da nga nek ko xamanteni liguey gambia fi problème la business yenen business yi doxuñ ana sam da ngay tek business bo xamanteni da ngay tok sometime hold day do gis client sometime so gis client tuti la modon ana sam so lol non war nañ ko baye xel
yow ku ñàkk ki koo xamante ni surtout si provinces yi ndeysaan dama leen di fiir trop sax dama leen di fiir trop because government dañ leen di liggéeye ba pare duñ leen jàppale ku ñàkk rek moo ñàkk ku ñàkk du am kaddu ku ñàkk du am kaddu fu mu mën a toog si ku am su waxee ku wax kii wax te ku wax kii lu wax du dégga moom ku ñàkk ki mu wax dañuy wax ne ku wax ku am ki lu wax moom mooy dégga ku ñàkk ki lu wax ñu ne du dégga ngir lan posa moo yolom du mosa am dégga si ay nitam ñàkk moo bon yàlla na ñu yàlla mosal ci ñàkk te ñu nekk ci àll bi mooy provinces yi ñooñu amuñ yaakaar yaakaaruñ fenn fudut fenn rek mooy ci tool yi xoolal loolu presidency gouverneur yi ministres si chiefs si ak ñeneen députés yi ak ñeneen councilors si suñ fa demee ñuy campagne luñ am bay te ñu am ci tuuti si xaalis bu néew boobu noonu la ñoo contribute si seen biir ku ne joxee dara ku ne joxee dara ñu dem jàpp campagne ko kooku noonu est ce que loolu jaadu na jaadut ñu dem campagne ko ba pare duñ ci am benn profit suñ paree suñ toogee dinañ leen defaral lii suñ paree dinañ leen defaral lii dinañ tabax yoon yi dinañ leen tabaxal lii ak lii ak lii ak lii yépp duñ ci gis tous te ñoom tamit ndeysaan xam nga dañoo wax ne ku ñàkk lu ne ku ñàkk am na loo xamante ni dina la jaral lu ne ku ñàkk da ngay gis dara loo xamante ni nga xam ne ya lii day amalu ma jëriñ waaye yaakaar mooy tax nga dugg ci nga fiil élég kooku ñëw naxaar la nga amaat yaakaar nga fiil ba tey doo lii doo bàyyi ngir lan bés bu nekk yaa ngi am ñu yaakaar waaye yaa ngi jël sa alal yaa ngi jël sa alal di ci dugal est ce que loolu noonu ñooñu ñuy lekk alali baa doole yi est ce que loolu dina leen jig wallaay su leen jigee aduna fii du leen jig alaxira da ngeen yaakaar ne comme alaxira comme aduna fii la ñëw rek nax ni kii def ko lu ko neex rek mu nga dox dox bi déedéet alaxira soo fa demee ku fa ku dof dof lu ba lekk fii alali loo moomul nga yaakaar ne yaa ngi koo nax mbaa di jaay doole nga yaakaar ne yaa ngi jaay doole nit ki ngir amul doole yaa ko ëpp doole bés ba de balaa ngay jaay la danga wax lu leer danga wax lu leer aduna ndànk am na ci solo yërmande am na ci solo yow nga yor sa compagnie nga ne ara ma yokku price bu ma nee ma toroxal néewi doole yi man rek maa ko fi yor man rek maay jaay lii fii xaaral ma def lu ma neex gars yi su ñamut pexe dinañ jënda yaa ngi ne sa boppa alal boobu noonu alal boo yaakaar noonu di ko yokk xanaa xamoo ne alal bi moomoo ko alal bi dañ la ko dénk ngir nga jëfee ci jëf ju baax nga jàppalee ci nit ñi waaye dénkuñ la ko ngir nga ci toroxalee doomi aadama yi te yàlla gumul de yàlla nelawul gis nga doomi aadama booy toroxal ci alal boobu noonu nga yaakaar ne yaa ko moom alal boobu yàlla dina ko génnee si sa loxo jox ko keneen koo xamante ni yow dangay dem ci moom di ko ñaani ji moom tamit ci alal boobu noonu bu mu ko yàlla dafay jël alal bu mu jël ci sa loxo jox ko kooku yàlla def ci moom loo xamante moom tamit dana jël alal boobu noonu di ci jàppale néewi doole yi moom muy dem rek nga ne ah kii de moo fi gënoon a ñàkk ci koñ bi kii moo fi gënoon a trox waaye man dama jékki-jékki rek gis ko mu yor alal xam nga lu ko waral dafa gis xol booyoo
ak bum yor nekul ben motax mu téré la yow ngay wacc nang nang rek nga dem man dess ma business bi doxul man dess ma li doxul fekke toroxal boy toroxal do mi aday moko waral te bayu ci xet aduna jarna bay xel de jarna bay xel torop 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 toli ngour borom alal yi na len jappale newi dole yi na len japp na ngeen jappale newi dole yi gis na disaster bu passé ño xamanteni dañu bind dañu dugg keur yu len neex ñu dugg fo nonu bind ñu xamane nekkuy seen bokk man mako tek but nekkuy seen bokk ñu jëlale len man ñew nañ bes mako ben keur mo nek different sama keur ak keur buñ joggé ñene duñ dugg fofu non because ñun si benen Birkama area council lañ bokka té man suma nek ndox ni defa yaha ya bo xamanteni man sama moko netal because defa e be ci kolal bi ndobi defa ñew be ci suma kolal bi comme nu mel ci biti non la mel suma nek sama bagage yu bari yaw bu ñëw di bind ba ñu agasi ñun ñu ni ñuñ bokkuñ fofu non dama yaakaaroon dimbal soy dimbal nga ne neewi doole ngay jappalé do xol ki area bi la nekkan ki area bi la nekkan te yalla tax motax ngay def defo ngir nit way ni ñi ñu bari légui ngistal motax ñu ngay def ak ma am doole man ma jité li bi numa neex lay doxalé numa neex lay doxalé yalla bes bu mu doxalé num ko nexé nga torox war nga soorale yalla mom mom jam yalla moy dundal doomi adama yalla su la denké dara ngir nga jappalé ci doomi adama yi bu len ko xexé way jappalé len ko xex amun jëri su nekkone jaay doole rek kessé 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 kenn du judd fekk yalla jaay nañu doole bu yagg yalla mo ñu upp doole kon nak nañ jappalante am yermande xolal kessi bokketa bi fi nek lu doy war dafa doy war jay nit ki doole ngir lan tej lu ko dafa la dara nga duggal sa plan nga duggal sa plan ci biir ngir la ngir la nañ fe sansé jëri ngeen jëf man la Alassane Ba dekator Alassane jokadu li la len amalon tay ci bes bi kontan na ci en bu baakha baakha baax na ngeen fexé jangé ci li nak benen bes mu ngi ñew ci benen fenn sowé yalla té du li kessa la am dé ay yenen comédie ñu ci biir dana len ko jëf ci kanam kanam inshallah jëri ngeen jëf